أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen tey dañu naan leen mbokk yi seen firi gént pour képp koo xam ne dangay faral di gént di gis rab yu ñuy waaj a tudd baaxul nañ ci bàyyi xel boo ci bëgg ay leeral seetaanal vidéo bi ba mu jeex incha allah waaye pour leeral mbokk jullit yi rek firi gént yi ñoo ngi ko jëlee ci sunu papa Oustaz Abdou Karim Ba di nit ku baax nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokk jullit yi bu leen ko fàtte ñaanal yàlla ko yàlla sunu borom may gudd fan ak wér-gi-yaram xéewal yu yaatoo yaatu incha allah day am ñu bari ñu ñuy laaj ñi dañoo bëgg livre Oustaz Abdou Karim Ba livre bi disponible na ku ko bëgg da ngay dem ci loko TFM yi maanaam ci bureau TFM yi boo fa demee di nga ko fa mën a am incha allah yal na yàlla fay. laata ñuy tàmbale waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk ci ñu gën njëkk jot yal na yàlla fay. wasalaam. mbokk yi képp kuy gént di faral di gis xeetu mala yi di jisit bët unk maanaam xeet yooyu noonu képp koy faral di gis ci gént baaxul mbiru seytaane la faru rab la maanaam àndandoo nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ñu bamtuwaat ko képp ki faral di gént di gis xeetu rab yi di jësit bët unk lépp demee ci wàllu xeetu rab boobu noonu baaxul ci gént maanaam faru rab la walla àndandoo nañ ci bàyyi xel bu baax. mbokk yi ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di leen di wax rek gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bu baax a baax yéen a ngi aimé vidéo yi te yéen a ngi koy partagé aussi daa am solo lool ndax moo ñuy may doole moo tax it di leen ñaanal gudd fan ak wër ak yee xéewal yu yaatoo yaatu incha allah di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay ñaan ay secret yoo leen bëgg ñu partagé ko ak yéen bind leen ko ci commentaire yi boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi incha allah dinañ leen tontu bu leen fàttewaat abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi partagé ko ndax moo ñuy may doole yàlla na yàlla fay wasalaam.